هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. xelaat bu baax a baax ci ziar général bi nga xam ne ren mooy 93e édition bi macha allah sur Dakar Star TV ak Univers Info TV tey nag ki nu toogal kenn dootu ko présenté ndax taxawaayam ci kër gi ñu koy wax soxna Ndeye Astou Sy Al Amine ñu gën ko miin tamit ci Gaynde Al Amine waaye tamit kenn dootu ko présenté ndax tamit cofeel gi mu am ci maamam wax fa dëgg yàlla di Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu ngi lay nuyu si. ñu ngi leen di fay a'uuzu billaahi samil aliim mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. waaw tey nag moom wax ngeen ku jar a wax. mooy sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu moom moo waral bés bi tey. tey nag ak lu fi mën di xaw moom bés bi. ndax moo ko yéene woon taalibe mi. sàkkal leen bés. dafa leen daayira. muy daayiratu kiraam. bala bi daayiratu kiraam. mu taftal ci daayiratu Ahmadiya ak rakkam ju baax ñi sëñ Mansour bal xaw mi waaw ñooñu nag ñoo doon organiser ziar général ba tey jii ñoo koy organiser waaw sëñ Babacar nag nitu vision la woon nitu yàlla la woon man duma wax sëriñ la sax nitu yàlla la bu ne kun rek yàlla ne eskay kooku yàlla moo ko defal te sëriñ Abdou Aziz Al Amine moo ma ko wax ci làmmiñu boppam kenn waxuma ko ma ne ko dama ko laaj benn question ma ne ko man dama seetlu ne su ma ñaanee ci barke sëñ Babacar ci lay gën a gaaw su ma ñaanee ci barke Alaaji Malick man lu ne laa ko daan laaj mu ree daal di muñ daane ma loo bëgg a wax foofu ma ne ko dara damay laajte rek mu ne ma ni mu jëlee xilaafa gi la mu ne ma yàlla moo ko dooleel kàttanal ko jox ko li mu ko jox ndax jamono jooju loolu la laaj ndax bi Alaaji Malick di génne àddina fekk na fi fukki kàngam téeméeri kàngam laa bëgg wax ñoo xam ne ku ne mën nga nekk xalifa cheikh parce que Alaaji Malick moom tabaxul ay kër li mu tabax mooy nit moo taxoon mu def séminaire u njarneem boobu formé lu ma téeméeri muqaddam tas leen ci àddina moom sëñ Babacar Sy fallait que yàlla kàttanal ko ndax ñooñu ñëpp mët nañoo xalifa cheikh mais comme moom la mag ñi tànn moom la mag ñi wóolu moo taxoon yàlla may ko loo xam ne bu nekkoon yàlla ne askay ba tey jii nii loo ñaan ci barkeem dogu ci moom ku fi toog fii rek am nga expérience bu tool noonu ci moom loo ñaan ci barkeem dogu ca mu am xam nga nee na boo ñaanee ci barkeem amul rek xamal ne xoolaatal sa bopp sa toogaay ndax loolu moom amul benn nitu yàlla ku mu ko may ci jamono ji ku dul moom ndax ku ne bu ne tijaan rek ku nekk jóge nga fu ne dagg sa paas ñëw ba ci biir jumaam ji gis nga li muy ñàkk solo loo fi ñaan moom loolu la ko yàlla doog mbir kon nag yàlla moo ko may kàttanal ko jox ko li mu ko jox mag ñi wóolu ko mu nekk xalifa cheikh bu amul benn sikk sàkk bu fi waay dox allahu bu fi nit ñaan balaa muy yegg sama borom maa koy teg ci sama loxo bi tam-tamee ko tànn ca la ma neex ma door ko yéegi kon xanaa kooku xam na boppam te li muy wax boo wax dul nitu yàlla doo ko sañ a wax musuma mooy yàlla moo taxaw ne musuma mooy yàlla kon am na fu kooku ku ko waxoon te du dëgg doo fanaan kon nag kooku moom tey mooy waral bés bi ñu ñëw nag taataanaat ci moom tàllal ko suñuy loxo jox ko suñuy doléance moom te dinañu ko fajal incha allah jox ko suñuy parce que gis nga Cheikh El Hadj Malick sëñ Babacar Sy mooy buntu Alaaji Malick mooy buntam ku ñaan ci Alaaji Malick te jaaroo ci moom du yegg loolu la ko yàlla defal kooku kenn mënu ci dara kon nag ñun ñëwuñu rek lu dul ñëw rek taataan ziyaar si ko taataan suñu loxo déglu itam kilifa yi ñu fi bàyyi seeni yóbbal parce que ñoom lañu fi bàyyi loolu Alaaji Malick moo ko ñaanoon suñu borom ne ko ñaan naa la xalifa cheikh bu mu génne ci sama kër kon nag bu leen gis nii rek ñuy dox ak seen mbubu yooyaf ñoom ñëpp am nañu grade ci kër xat ndax loolu seen maama ko ñaanoon te seen ñaam lu mu ñaan nangu yàlla nangu ko ndax Alaaji Malick boo koy xool moom dundewul sax wilaayam moom njàngaleek njàngam ni mu formé nit ñi rek la dunde mais
yàlla may na ko mooy te moom lu mu ñaan yàlla na ko ndax ñooñu duñu ay sax nitu fii duñu ak man ak yow xam nga ñun ci bàkkaar lañ dëkk yàlla yi xanaa yërmande yàlla rek waaye ñoom mën nañ ne fi ñuy sàmme seen diine ak détails yi ñuy sàmme ci seen diine da ngay xam ne rek ñii am nañ feneen fu ñu jógee fu dul fee yàlla am na lu mu leen kàttane kon nag yal na yàlla yokk seen leeru bàmmeel taas ñu ci seen barke ñoom ñëpp te ñu ñaanal réew mi ndax réew mi soxla na ko yal na yàlla soppi jikko yi soppi nit ñi violence bi am ci réew mi yëpp yàlla teeyal ko ba mu teey ndax Sénégal loolu xaju fi ndax ñun ñëpp benn lañ. tey ziar général bi ñu gis à chaque instant day jël ampleur. mu mel na day yokk des na tuuti nag dana dem ba jël ampleur u gàmm gi. ndax fii rek bu ñu xoolee nit xaju fi buumante bi. tey lan moo mën a expliquer loolu. waaw xam nga dañuy faral di wax ni nitu yàlla. lu mu gën a yàgg ci suuf bu fay doom di gën a yéeg. moo wane lii nitu yàlla lu mu gën a yàgg ci kaw suuf fay doom di gën a yéeg. te nit ñi dama mës a wax Sëñ Abdou benn jour boobu mi ngi jëm mag di dox di sëgg ma ne ko papa te ñuy def cordon ci yow balaa nit ñi di la gaañ ndax nit ñi gis naa boo ñëwee dootu ñu ànd ak seen sago dañuy riir wuti la te yaa ngi mag si tànk yi dëgëratul mu ne ma kenn du ma gaañ ma ne ko wóorul de man nit ñi fii dañu ëppal mu ne ma ndax nit ñi mënati ñu lay téye ndax marta ba nitu yàlla foofu nga koy njëkk a xame nit ñi bu ñu la gisee du ñu ànd ak seen sago du sax lu kenn di def yàlla moo koy def kon ñoom boo leen gisee li tax nit ñi di ñëw duñ ko sax xam xale bu juddu sëñ Babacar xale bu toll nii sëñ Babacar ku màgg tuuti sëñ Babacar mais xoolal réew mi te gëmantuwuñ ko gëmu folklore dañ ko gëm dëggantaan ay xale yu ndaw ngay gis ñu lay wax sëñ Babacar kon kay loolu moo lay wan ni que ñooñu beneen dimension la ñu moo tax tey ziar bi mel nii pour ziar général léegi foog naa est-ce que du mënta mbët sa gàmm gu mag gàmm Tivaouane bari na ziar dafa man daaw bi may ñëw Dakar bi may ñëw Tivaouane 5 heures laa fi dugg si te maa ngi xëyee 7 heures Dakar ñu ñëw ba Thiès oto mënatul bouger diggante Tivaouane ak Thiès ngay xanaa loolu yàlla am na lu mu fi def nag yàlla am na lu mu leen defal de mu neex nit ñi mu naqari nit ñi yàlla am na lu mu leen defal kon nag sant yàlla loolu bi tàmbalee ca marché ba jëm ci zawiya bi nit ñi naaj bu tàng sonal leen mar sonal leen waaye lépp bëgg saafonteeg seen góor gi tey cofeel googul nan lañ ci mën a loolu nag yàlla moo koy def gis nga loolu kenn mënu ko expliquer doomu aadama c'est-à-dire que mag mi ngi tëdd fii teewal nit ñaa ngi ran ba ca marché ba mu jaral leen lu ne parce que nit ñi dañ koo gis nga olof dafa ni la mu saf ka ko macc ko xam nit ñi dañ koo tàqamtiku sëñ Babacar ku ko ñam dootoo ko bax ndax loolu la ko yàlla defal man mës na ndeysaan benn góor gu mag may génne Dakar sama buntu ko di jël taxi da nga taxi jafe xaw ma lu xewoon mu gis ma taxaw bi am mu jël taxi bi njëkk a ñëw mu daal ne ma soxna si kaa ñu bokk taxi foo jëm ma ne ko biir Dakar mu ne ma kaa ñu ànd parce que tey taxi dafa jafe veillu tabaski la je crois après ñu dugg ma ne ko foo jëm mu ne ma man tam Dakar laa jëm mais maa lay njëkk a wàcc ñu bokk taxi bi ma demee ba ci biir mu daal dina ma yow foo dëkk ci cité bi ma ne ko kër diw mu ne ma yow sama yaay xaritam mu ne ma sa yaay laa gën a mais yow xanaa ma ne ko man nag du ma fi faral di toog may voyager mu daal dina ma yow de sama sëriñ nga ma ko mu ne ma waaw man sama maam moo daan xar matt yi di ko indi sëñ Babacar mu ne ma ba léegi nekkatuma dëkk ba waaye dañ koy def mu ne ma dinañ def chaque année ñetti yoon ci année bi ñu xar ay lawbe lañu mu ne ma man ko yéen daan indi camion matt bi mu ne ma ñun ñii la ma sama maam léegi nag maa fa nekk mag maa koy def nekkuma fi sax mais chaque année damay woo xale yi ñu xaral ko matt yóbbu ca kër ga ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ma man sama doom bu góor yàlla daf ko féetale beneen tarixa mu ne waaye li ma ci jaaxal mooy fu mu jàqe daf may woo ci àll bi papa dama ma Tiwaawan ci barab sëñ Babacar nga nee na ma ne ko lu tax ma war a dem ci raw di sa ngaa dem ci sa sëriñ nee na ma ne ko papa yow yëbbu ci tugg yow dama rek nga ñaanal ma man góor gi xam naa ko donc du tarixa sax fii bari na ku fii ñëw te sax gëmuloo kër gi
waaye yàlla ko may ne nee naa la loo ko ñaan ci barkeem te dogu ci yàlla def ko loolu maa la ko wax man te dam du man kese Sénégal bari na ñoo xam ni dañuy kilifa ak ñëpp bu ñu soxlaa dañuy ñëw fii guddi ñu ubbi leen rawdu bi ñu dugg ñaan seen soxla kooku ñëpp kenn moom yàlla ko may gis nga nit ku yàlla ku nekk ak jagleem am na ñoo xam ni dañuy wéral cër am na ñoo xam dañuy moom yàlla ko may ne ko loo ñaan ci barkeem dogu ci mu yàlla defal la ko parce que martaba boobu yàlla moom la ko may ndax jamono bi muy jël xilaafa gi loolu moo ko indi yàlla dafa fekk ay mag ñoo xam ni fanweeri at ak juróom ñaar la am bi muy jël xilaafa gi kon bu ko yàlla kàttanul woon ak Miss Alaaji Malick formé ñëpp nga xam ne ku ci nekk mën ngaa nekk xalifa cheikh bu ko kàttanul woon du toog ci chaise bi ndax boobu ku ne bëgg nga ko mag ñi ne kii lañ ko ndaama lii lañ koy jox nag loolu moom moo tax rek riir bi moo war a riir mi ci réew mi moo ko waral de bari na sax sëriñ buy wax nii bu guddee ci barke sëñ Babacar lay ñaane loolu la ko yàlla defal yàlla fayal ñu ko Oustaz bi nee na ma kuy xaar sëriñ Babacar xew yi sa sëriñ xew booy boo na sa sëriñ dem toog te xam ni doo ko loolay dëgg de sëñ Babacar du bokk la gaa yi de kii ku xaar sa sëriñ sax xam nañ ko moo tax boolewuñ ko dara déet nit ku nekkal gis nga nit boo ko nangulee cëram rek doo sonn nañ ko nangul cëram loolu la ko yàlla may loolu la ko yàlla defal mu taataan ba ci ay doom rogalaat ba ci ay njabootam na njabootam ku la ci ñaan ci xalifa cheikh ku la ci ñaan dogu mu am maa la ko wax ñoom ñëpp nag ci sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh ak sëñ Mansour ak boo gisee qualité doom yi mu am ngay xam mooy kan sëñ Babacar Si qualité doom yi c'est-à-dire que jurul ku ñàkk fayda c'est-à-dire que ku mu jur rek nga ne kii sëñ Babacar di am nañ lu ko yàlla defal la ko dale ci sëñ Moustapha nag ba ci suuf waaw ñoom ñëpp ba sëñ Pape Malick ñuy jóge fi barki démb ku mu ci mais xanaa ay doomam jigéen sax dañu dul wax rek dama leen seet soxnaam ba mu ñaanal leen ci kurusam googu yàlla am na lu mu leen defal de. Quand on parle de personnalité on fait référence à Serigne Babacar Sy. waaw moom nitu yàlla la nitu yàlla Serigne Babacar dafa amoon personnalité ba buy dox du gestu ba xasee jëm nii du gestu personnalité ragal yàllaam mais nag bu ñu foog ni rek parce que yàlla daf leen ko defal dañoo nekk ñoo xam ne aussi dañoo topp ci li yàlla wax ba yàlla nangul leen parce que dafa am ay détails yoo xam ne nit bu koy kuy naan xar mi dafa lekk ruur toolu jàmbur ak dafa lekk sànqalu jàmbur moo tax duma ko lekk ndax tooñ na kooku kañ détail gis nga détail yooyu ku koy toppatoo ci dund c'est parce que am na foo yegg fu nit ñi yeggul man bu xar mi lekkoon dama koy rey léegi lekk côtelette yi sama yoon da cee ne yàlla day baale yërmandeem bari na mais moom seen cellte parce que bu ñuy ñoom seen dund yëpp dañ Babacar est-ce que xam nga musul toog ak jigéen ñi jigéen judul doomam dem na ba ay doomam jigéen daf leen mujj wax ne leen bu leen ma joxati loxo ndax yéen samay njaboot nga lew ngeen ma waaye boo leen ko defee seen moroom di ko def te kooku lewu ma jigéen ñi di kaas ne ko duñ koy gis parce que buñ ko daan ziar dañ daan def rideau ci seen digganteeg moom jigéen ñi nag xam ñu xaw a mel ni man rek di kaas waa si duñ ko gis ñun dañ ko bëgg gis mu ne yóbbante ko mu ne mën ngeen maa gis fii de waaye bu gëree doole ma gis àllaaxira kon nag gise bi nañ ko denc ba àllaaxira kon kay xam nga ñooñu wala nañoo móor yi muy taxaw. sa cofeel ci moom buñ ko doon natt. sëñ Babacar du cofeel gi c'est naturel parce que ñun dañ ci juddu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine jur ñu te moom léppam sëñ Babacar Sy ñun dañ ci juddu en fait cofeel gi tu grandis avec et au fur et à mesure ngay dund nga koy découvrir ndax di nga am expérience ak moom ci autant dund ñu même jamono mais bari na ngay tëdd guddi di ko gént ngay tëdd guddi di ko gis te loolu du nitu yàlla du ñëpp koy gis de dafa am ñu koy gis ñu ko dul gis donc dañu juddu di ko pratiquer ba xam mooy kan
man Tivaouane il m'arrive toujours ma jël sama oto du ma dugg kër kenn même bi sama papa daan dund damay jóge Tivaouane am envie ziar sëñ Babacar ma xëy suba teel ñëw ba fii dugg ci rawdu bi ziar li may jaar teg du ma jaar kër kenn sama ziar dëgg bu ma koy def du ma jaar kër kenn damay jóge Ndakaaru ñëw ba ci rawdu bi ma julli fii ziar def sama tawasul yi may def yëpp daa duggaat sama oto nit tir yenn saa yi ma ñëw sama papa semaine dernière jaar naa fi mu ne ah lu tax jaaroo fi ma ne ko taxaw ma woon jóg sëñ Babacar Si moom tax a jóg te loolu daf ma ko jaral parce que dama xam mooy kan te xam naa ni lu nit ñaan ci ba li mu lay résoudre ci ay problème da ngay xam ne lii du nen dafa am loo xam ne ku yàlla baaxee ba nga xam ko am sama benn xarit bu génn àddina dafa mos a wax benn wax parce que dafa nekk nit koo xam ne boo xamee famille am ni ñu mel ak moom na mu ca mel tu te poses la question kii nu mu def ba mel nii doogu ci sëñ Babacar un jour ma ne ko yow suñu wax ma ne ko dofu sëñ Babacar nga mu ne ma maa xam li tax mu di ma nettali nag ni ma dama mës a dem Italie ñu nar ma rapatrier mu ne ma comme ñoom fu ma nekk rek damay photo écusson sëñ Babacar mi ngi sama poche mu ne ma biñ may jàpp sama liggéeyukaay lañ ma jàppee maa ngi sol jean ñu dugal ma directement yóbbu ma centre de détention donc sama sac bi ma yore sac bi xam naa ne sac boobu changé naa ko donc écusson sëñ Babacar nekku ca nee na ñu yóbbu ma ba ni ma yow dañu lay rapatrier ah nee na fi ñu ma tëj ci centre de détention bi nee na maa ngi tëdd nii ba yàgg ma jóg def ñaari raaka daal ne sëñ Babacar Si tey lay xam yow yaay kan fii Italie daan sama doole rek moo ma fi indi woon pour dundal sama njaboot ñu wax jigéen la de mu ne ko dundal sama njaboot te yi maa ngi nii tey ñu war maa yóbbu Italie yóbbu Sénégal tey lay xam sa degré nitu yàlla foo toll ci yàlla te bëgguma dem nee na ma def ba pare taal ñëw tëdd jël sama saak njëgënaayoo nee na bi ma tëddee rek mu mel dafa am lu ma xaw a gaañ ci sama kii nee na ma làmb sama poche génne ko muy foto sëñ Babacar Si nee na ma tàllal ko daal di koy xool daal di muñ daal ne ko tey lay xam nag yaay kan yaa ngi may bëgg wan sa bopp nag waaye tey lay xam moom soxna mu xëy Sall lañ ko tuddee ndeysaan mu daal di ne ma mu ne ko man maay sa soxna première soxna na nga fexe nag ba tey bu ma dellu Sénégal daal di jëlaat écusson bi dugal sama biir sax nee na ma tëdd 1 heure de temps rek am ku ñëw taxaw ci bu daane umu nee na ma gëstu mu ne ma daal di géej jël sama saag génn ma ñëw nee na ma toog ak waa ji ne ma yow lu tax ngay liggéey xanaa amoo kayit nee na ma ne ko non aw ma kayit mu ne ko mais xam nga di ko posé ay question nee na ba si yaay waa ji ne ko xaw ma lan la dafa am lu ma neex ci yow bi ma la jàppee ba léegi nee na ma ne affaire tubaab la de man nag moom dugalante ma ak tubaab nee na mu ne ko am nga contrat de travail mu ne ko waaw mu ne ko sa contrat sa patron boo ko nee nan la faxé contrat de travail ma xool ko nee na ma ni ko waaw guddi na mais fajar naa ko yónnee message nee na ma yónnee ko message mu jox ma portable am ma yónnee message waa ji patron daan na ko fii ak 6 heures du matin nag suñ ma yónneewul contrat bi damay ñibbi Sénégal nee na ma 6 heures moins 10 la toog ba yàgg rek téléphone am tiit mu xool ñu scaneel ko contrat bi indil ko nee na waa ji xool daan na ko waa yow xaaral ma xool moyen bu ma la mën a bàyyee nga dem mu ne ma noonu lañ ma bàyyee ba génne ma centre de détention bi nee na ma taxaw ci tali bi di ut oto waaje génn pare service fekk ma ci tali bi ne ma fooy jëm ma wax ko mu ne ma kaay ma yóbbaale la nee na ma dugg ci oto bi te naan ko doo nit de yow bokkoo gaay de yow doo nitu fii de yow man mi aw ma këyit ñu waroon maa yóbbu Sénégal maa ngi nii ah waaw loolu nag yàlla moo ko defal moo waral riir meeg coow mi de wallaahi moo ko waral nag yàlla nañ ko yàlla fayal rek am ngoo suñu góor gi waaw bàyyiwuñu benn yoon nag dëgg yàlla baax sant yàlla chance la nga bokk ci moom c'est une vraie chance ko ca bokkul ñi mënul tàqam ñi ñamul nañ ñëw tàqamte ko buñ ko ñamee duñ ko bàyyee de
macha allah di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci sànq sa biir wax maa ngi dégg ngay wax tension bi nga xam ne jamono ji am na ngeen di wax fa dëgg yàlla porteur de voix ndaw ñu bari di leen déglu di jëfe seeni wax tey boo amee message boo xam ne da nga koy adressé à la jeunesse sénégalaise ndaw ñi nga xam ni wax fa dëgg yàlla jamono ji nag yaakaar naa ni jaaxle nañu xamuñu fan la ñu war a teg seen tànk message bi lan la war a. waaw ndaw ñi balaa nga koy wax da nga koy wax borom kër yi ñoo fay à leur mission et tout man je dis que Sénégal aujourd'hui jigéen ñi ñoo war a xoolaat seen toogaay parce que jigéen mooy yar ci biir kër jigéen mooy yor xale nee naa leen mënuma comprendre nga jur doom di ko jox muy lekk di ko jox muy naan te naan mënulu ma ko dara wax la yow ma jur la fa ma la war a julee yar la yore la sama kër di jox ngay lekk di jox lay naan nga ni ma mënuloo ma dara nañu xoolaat façon bi parce que réseaux sociaux daf ñoo dab ñu bari xamuñu ko suñu classe gi ñu ci bari xamuñu ci dara xale yi liñ ci xamoo ko mais il faut contrôler tubaab yi gis nga ñiy defar téléphone yii seen doom yi amuñu téléphone nit ñi li ñu xamul mooy gis nga tubaab yi fexe nañu def seen restriction ci seen kër yi ba nga xamante ni xale bi même bu amee téléphone dafa am restriction fu mu mën a dugg ak fu mu mënta dugg seen internet même chose yémi sa loolu parent bu nekk tey war nga koo jàng parce que xale yi day toog fii Sénégal nekk ka muy waxal nga ca Japon te la muy dugal ci xelam mi doo ko xam ba pare dafa jox internet dafa jox occasion ñi warta gémme ubbi seen gémmiñ ci penc di ko ubbi tey parce que penc du ñëpp ñoo war a wax am na ñoo xam ne bu ñu waxee safaan rek la ñuy wax ñooñu ba réseaux sociaux yi amee ba léegi fi mu ne foog nañ ni ñoo moom àddina mais il faut arrêter il faut internet baax na mais ñun niñ koy utiliser dans ce pays baaxul dof bu jóg rek wax dof bu jóg wax xale yi topp la te xale yi amuñu comme ñun suñu maturité ba ñu amoon ba ñu amee seen âge xale yi tey yi amuñu ko ku njëkk ci ñoom rek yaa leen moom moo tax bu politicien waxee ñu topp la bu sëriñ bu du sax sëriñ ay garabu waxee ñu topp la mais loolu yow yaay yar sa njaboot ba mën nga déglu nit mu wax mais nga xam le vrai du faux mais golo gu jot rek nga wax la nga topp ko bu politiciens yi waxee nga topp te politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal ñoom ñëpp a yam ki falak ki faloogul rek moo fi ne bu fi ne yéegee mel na ñëpp parce que suñu dëkk yi ni ñu ko tëggee économiquement président du ko changer parce que ñun dañoo bokk ci àddina bokk Afrique bokk lu bari mënuñoo dem ñun kese dëkku 17 millions d'habitants xam nga mënuñu dem ñun kese donc aujourd'hui xale yi problème yi Sénégal mooy benn xale yi gëmatuñu njàng te réew moo li gëmatul njàng loolu liggéey man ab xale njàng laaj xam xaw ma ci leneen xale yi bu ci ndaw ñu ngi wut xaalis boo demee ñitu àll yi ñëpp ngi seen doom yi ñu ngi leen indi Ndakaaru ñii di raxas oto ñii di jaay mbuus ñii di jaay tàngal waa ana métier xale day jàng métier nga nekk chauffeur mbaa nga nekk menuisier mbaa nga nekk plombier mbaa nga xale dafay am métier waaye raxas oto la xew Ndakaaru raxas oto ak lan lu ñuy defati jaay marchand ambulant jaay ndox xale bu jigéen bu ndox bu 12 ans nga bàyyi ko ci tali bi à 12 ans mu nekk ci feu rouge yi di jaay ndox jusqu'à 1h du matin mais ana papa ñu ne dafay daan dooleem xale 12 ans lu muy daan doole mais jàng lañ ko sant parce que njàng gis nga peuple boo déggee japonais yi li tax ñu raw mi parce que foofu ñëppay jàng da ngay jàng ba pare boo jàngee nga door a wuti xaalis waaye xale bu am 14 ans 15 ans nga ni day wuti xaalis loolu irresponsabilité parents yi gis nga duñ ne ñàkk man leen ñàkk am ak ñàkk yàlla moo ko yor fa ngay juddoo ak fa ngay màggee yàlla moo ko yor moo koy décider waaye yow boo amee sa njaboot da nga leen war a yar ci dignité ak doylu te Sénégal nit ñi yaratuñu seen njaboot ci dignité ak doylu lu sa baay am bu sombi amee sombi nga naan
bu amee ganaar nga yëy bu amee côtelette nga lekk bu la yàlla cëralee sombi nga xam ne moom sombi bi bu ëllëgee mën na nekk leneen mais loolu ay valeurs yooyu inculqué xale bi la ba gis nga dama di faral di wax ne moi j'ai toujours dama mës a wax sama benn mbokk man li ma jaaxal mooy ñun suñu kër gis nga paa yi nga leen di gisee nii ku ci am 1000 francs mën nga cee dund ku ci am 10 000 mën nga cee dund ku ci am 1 million mën nga cee dund ku ci am 1 milliard mën nga cee dund c'est-à-dire que mais am na sëriñ yoo xam ne tey bu ñu am xaalis du ñii àddina bi tukki ku ne danañ la woo alors que ñoom yar nañu seen bopp ci lenn ba nga xamante ni lu ñu am mën nañ cee dund ñun ñii noonu la ñuy yare man bu ma amee 100 francs sax mën naa ci lu sama ndox def ca suukar naan sama yoon nekku ci bés bu ne nit na ma waaw sama si doo jënd oto man leen jënd ma oto amaguma ko su ma ko amee dinaa jënd oto du ma ko sàcc du ma ko yalwaani du ma ko waga jaani ji bu ma ko yàlla soxla maa ngi doxi samay soxla ñi am oto dañ luñ ma yóbbul soxla rek lay dox di ooy le problème da amoon naa ko jaay naa ko la vie continue su ma ko jëlee su ma amaatee leneen jëndaat c'est que nit ñi dañu tout le monde veut être milliardaire loolu dafa mën a nekk ci réew ku nekk bëgg am étage ñeenti étage ku nekk bëgg am ñaari 4x4 loolu mënut am ci réew xëy na man dama dund ci dëkk boo xam ne Canada la dama fa yàgg mais canadien yi xam lu tax ma naw leen dañoo doylu wutuñu milliard moom daal ku ne di nga fexe ba am sa benn kër am sa oto bu ndaw lay doon sax du doon oto bu mag de benn Ford Escape wala Ford Fusion yi ngay jënd yu ndaw liggéeyu wàcc bu ngoon gu weekend ñu daw restaurant lekk tuuti ak seen doom pare nañ ci bëgguñu leneen lu ñëw nag ñu xam ne loolu yàlla moo leen ko cërale ñun nag Sénégal on est dans la folie on est dans des choses xale yi loolu moo tax tey xale boo ci gis bu demee ba def bac benn yoon amul dem wuti naan damay wuti xaalis xale lu muy wuti xaalis loo koy doyee xale jàng lañ la donc xale yi nañu revenir à waaw valeurs yi ñu suñu maam yi bàyyil dem jàngi métier mbaa ñu jàng école mbaa ñu jàng alquran mais Sénégal tey rek ngay gis xale boo xam ne dematul école jàngul alquran jàngul métier ma nga Ndakaaru di raxas oto boo waxee ñu ne la am na xaalis ban xaalis gisuma xaalisam au contraire réew maa ngi yàqu ah ak naar bi waaw kon nag jàng dellu si njàng mi jàngi xale day jàng man loolu laa ci xam xale du wut métier xale daal jàng laa ci xam dem école jàng teral say waajur balaa ngay teral benn sëriñ nga dem teral say waajur ba pare sëriñ bi bu bëggee lu mu dundee na dem liggéey comme ñun niñ koy def ci tali bi du noonu waaye tëdd rek naan ñu naan sëriñ bi ñu lay jox xaalis loolu fu mu am fi caaxaan la waay ko fi caaxaan la waay nag ñu ngi noonu xale yi daal man daal xale njàng laaj xam jàng seen diine jàng seen lu defar seen àddina li ci des nag lu yàlla indi nga xam ne loolu la yàlla indi c'est important. am na solo di ko jaajëfalaat bu baax a baax ku ne xam na ni tey bis bi xat na waaye duñ ko teelu yàgg kàddu gu mujj gi aussi. waaw gërëm leen sant leen Univers Info TV du loolu Univers Info ak Dakar Star TV macha allah yal na yàlla def leen ngeen màgg ba am seen studio bopp waaw yéen vraiment sama ay dira doom ngeen ndax daaw yéen ngi mën gàmmu Ndar ñu dégmal laat gàmmu Ndar incha allah am naa ni ay njaboot suñu Babacar Si ngeen yal na yàlla saxal leen ci di gërëm ñëpp di ziar ñëpp yal na yàlla nangu suñu ziyaaru tey te yàlla suñu maam yu baax yi yàlla yokk seen leer taas ñu si barkeel jërë ngeen jëf merci beaucoup هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان